أولاد الرجال من أبوات المعاني ma doon dàq ak temps bi ñëw ci bii ba tey mooy alxuraanul karim ci ki nga xam ne am na soxla bu ne këtt na jon te xaas war ko lijjanti mu bëgg yàlla jàppale ko ci jàppandal ko moo xam ki ay am xew moo xam am nga daal situation financière bu taxaw bu ne jemp te amaana am na ñoo xam ne boo leen lebee ñu bañ man la laa xama sax du duñ la lebal waaw bu ko defee da ngay jël benn guddi rek nga jaayante da ngay jàpp ba set julli ñaar ràkka soo mënee am cuuraay bu neex lu ci mel ni libaanu zikar waa vrai bi wala mustaka wala jaawiya nga taal ko néeg bi xeeñ lu neex nga def ñaar ràkka bi ci jiitu Fatiha ak surtout Ikhlas profito de l'occasion nuyu soo Ikhlas juróom ñaari yoon ñaari ràkka ba ginnaaw Fatiha iza zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex juróom ñaari yoon boo selmale astaghfirullah 100 salaatu ala nabi boo jël 100 surtout Ikhlas ma dellu si waat ci Ikhlas 66 yaa Allah nga liggéey ko 5530 mooy jàppali Allahu Muhammadu fa 35 xam nga Allahu Muhammadu dafa doy waar mooy iyyaka na'budu ci Fatiha mooy iyyaka na'budu soo ko basto wala boo calculer 158 nga multiplier ko ci 8 lettres yi daf lay jox 1264 moom la ñuy wax rambaza nurullahi bil mim boo basto al qudratu wal iradatu daf lay jox 1264 kon moo làqatu ci sirru bi nga def ya Allah 5530 macha Allah junni salatu ala nabi bu la neex aussi junni nga jël sa nurihim ayatina fil afaq ñaari ay yi mujj ci suratu Fussilat jërëjëf boo demee ñaari ay ñoo mujj sa nurihim ayatina am na sax ñu ci listixaar waaw mais sa nurihim ayatina ba ci muhit muy ñaari ay yi mujj nga def ko 55 ci benn guddi nga xëy suba toog xaal aajo bi ba xam ne muy demee bu defee 24 heures te fajowul nga tollantiwaat li wër te wër mooy incha allah rabbi bu defee ñetti guddi moom te aajo bi fajowul xamal ne du réglé wu mais bala nga koy liggéey da ngay saraxe soow moo xam lu la ci neex ak juróom-ñaari doomu guro yu weex mooy saraxam bala ngay tàmbale liggéey bi nga génne loolu sarax nga liggéey lii benn guddi bu nanguwul nga seetaat sa bopp def ñaareelu guddi su nanguwul journée boobu saxal ci istighfar yu dul jeex ndax bàkkaar day tëj bunt dafa istighfar yu dul jeex waa ji dafa toog ba ci yàgg mun na julleetul wooratul joxetul asaka dootul dem màkk ndax fekk tontuwuñ ko ci ñetti question yii ñu ne ko ban ak ban ak ban mu ne gëmul destin dana gëmul ne destin am na ñaareel ba mooy iblis comme yàlla neen ci safara la ko sàkk boo ko dugalaat ci safara tamit iblis lu ko yëg du yëg lakk-lakk boobu ñetteel ba mu ne li ñuy wax maa ngi fàttal ñetteel bi sax de jàppale leen ma naam xel ma dina ñëwaat ci ñetteel bi mu ne yàlla amul mooy ñetteel ba benn bi nee na gëmul ndogal ñaar bi nee na comme iblis ci safara lan ko bindee buñ ko delloo ci safara tamit du am sens parce que iblis du lakk ñetteel bi mu ne yàlla amul fekk tontuwuñ ko ci ñetti question yooyu nag du delluwaat ci diina gi ñu tegal ko benn imam mu ñëw ci imam bi posé ko question bi dafa pare rek imam bi mbaj bu foor mu tëlëf imam bi yëkkatewaat ko dalal ko ba mu dal mu baalu ko jéggalu ko ba mu sedd ba waaji dal mu ne ko est-ce que bi nga may posé question bi xalaatoon nga ne naa la mbaj waaji na ko déedéet mu ne ko loolu mooy destin mooy sa première question
li yàlla di dogal ci yow fekk egsiwul ci yow doo ko xam mu ne ko ñaareel bi mu ne ko loxo laa la mbeje mu ne ko waaw mu ne ko ci lex mu ne ko waaw mu ne ko ñaar yëpp yàpp la mu ne ko waaw mu ne ko yëg nga ko mu ne ko waaw mu ne ko noonu la mel ci iblis ci safara lañ ko bind waaye bu duggee safara dina ko yëg ñetteel ba mu ne ko fi ma la mbéj du saf na sàpp mu ne waaw mu ne ko est-ce que mën nga ma kaa wan mu ne ko noonu gisuma ko de mu ne waaye yëg nga ko mu ne ko waaw mu ne ko yàlla ngi noonu kenn du ko gis mais dañ koy yëg benn geste la imaam def tontu ko ci ñetti question yi waa ji delluwaat ci diine gi kon jaam bi il faut muy gëm ndogal tey dellu di tuub suñu borom bii ba tey ma ñëwaat ci li ñuy wax féeteur la lu waay manti def da nga koy bind juróom-ñaari yoon su ma lay nekk li ilaafi wolof Qurayshin naar ilaafihim tukulóor rexlata tubaab ashita yi pël wasay fi séeréer fal yaabudu joola rabba bambara haza soose bayti susu les susu allazi nga ne firdu pal firdu ataamahum xaasonke min juuxin malenke wa amanahum firs min xawfin njaago laa xawla ku gudd ak ku gàtt wala quwata ku xees ak ku ñuul laa xawla ku góor wala quwata ak ku jigéen nga teg ci xaatimu Suleymaan bi tëje ko salaatu ala nabi bi nga bind ko juróom-ñaari yoon nga def ci saafara compal juróom-ñaari comp xorom sànni ci biir jëlal 77 puso defal ci biir jëndal juróom-ñeenti almet wala fukki boîte almet boo ñëwee danga naan nii taj bu tàkkee ba posen bi jeex nga sànni ci saafara si mais boo ne nii mu fay tegal fee boîte bi mais boo ne nii taj mu tàkk bu mu wóolu ne posen bi jeex na fay ko ci biir boo tefee nii tàkkul boîte boobu dootu ko laalaat boîte bu nekk benn brin moo ci génn moo tax man la jëndal 10 wala 14 sax s'il le faut bu nekk benn ngay taal boo jëlee benn brin ne taj mu tàkk nga xool posen bi ba mu ci brin ba mu tàkk nga sànni ci ndox mi fay ko ci ndox mi posen bi waxuma brin bi de posen bi bu jeexee xam nga posen bi mooy tàkk moom nga daan taj mu tàkk su posen boobu jeexee sànnil ci saafara si tegal boîte bi fee ba juróom-ñaari brin yi mat xam ba ko sang ci juróom-ñaari fan waxuma naan de sangul juróom-ñaari fan lu mu fekkoon ci yow salbu lu mu mënti doon liggéey rab jinne seytaane lu mu mënti doon te xoolal ku la tëkkooti saaga ko maa ngi la ko wax waxuma saaga mais kuy jéem ci yow di nga ko gunge bàmmeele te doo yëg ne kii yow la doon fexeel waaw di nga ko gunge di jooy te bu la yàlla wanoon lam doon def nga xam ne kon ndëkkati kii lim doon def pexem su juboon man lay suul dina la koy bind juróom-ñaari yoon mu ànd ak de tooñ kay baaxul kuy tooñ kay yàlla du ko faral azulmu zulmatun yawmul qiyaama loolu kay dafa leer nañ salaay salaam nee na tooñ kuy tooñ nee na ñett yi gis nga salaay salaam nee na kuy tooñ ku ne yàlla moom buy ñaan yàlla di ko nangu ku ñu tooñ laax de ku ñu tooñ buy ñaan yàlla di ko nangu boo xasee tooñ xam nga li la koy wan mooy man mii tey su ma fekkoon tey nit ku teg alalam ma jël ko mu gis ne maa ngi koy jël mu porté ma plainte bu demee police est-ce que danaan imaam la imaam amu fa de xam nga lu fay nekk le citoyen Assane Diagne tu as volé tu vas en prison jeex na amul benn ma xam boo mën a jaar bu du kaso xanaa nga def say DVD bala ngay ñëw mais sinon bu la ne ci loxo ni bett la kaso nga jëm kon tooñ baaxul yàlla du cautionné tooñ bam naan ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa mu del soit ne al fitnatu naimun la'ana allahu man ay xasaha gis nga lii nag même ñiy déglu sax dañ koy kaas lii nii même ñiy suivre vidéo yi dañ koy kaas nee naa nag man nag du ma man sam bopp yaruma kon du ma yar kenn waaw lu waay mel rek baax na dinaa jàngale daal ci ñibbi waaw dañ koy faral di kaas yenn saa yi en commencé par yow waaw moo tax waxuñu ki koy def mu tooñ waaye dañ ne nga defar sa bopp
defar sa yaram ndax sallallahu alayhi wasallam moo ne képp ku say teraanga yokku say noonu yokku nga yëg nga ñàkk a yëg waaw non ci la bokk garaawul garaawul da koy safal yi muy wax nii da koy safal garaawul waaw day apprécier waaw gis nga aleykum salaam soo pul la aywa jour naaka aywa ki am problème mu yitte wala sa amoo problème waaye bëgg nga xaalis ndax xaalis def naa kenn bañu ko de ah gisaguma ko bañ de tubaab bi nee na l'argent n'a pas d'odeur wala du noonu ah xaalis amul odeur amul xet waaw moo xam fu mu mënti jege na nekk xaalis rek aywa 5530 mooy allahu muhammadu bu ndar bu ci 35 bu joxe 5530 ba tey nga ko fekk ci fatiha iyyaka na'budu boo ko bastoo mu jox la jalal 644 fii la génn waaw moo tax ñu naan jalal day fàddeeg day dofloo man ndax man dina may xaw a jaaxal tuuti waaw ku ko xamul guddi bu la neexee nga comme seddaay bi nga xam ne nit ñi dañuy teel a tëdd minuit 1 heure 2 heures def naa dootoo dégg dara nga jëg jàpp ba set taa sa cuuraay bu yem ndax libaan nag saxaar si daa bëri libaan moom saxaar daa bëri moom itul di nga étouffé ci néeg bi lu tuuti ngay teg wala boo amee beneen bu mel ni jaawiye neex na te saxaaram bëriwul noonu trop jaawiye original nga taal ko wala mustaka yooyu yëpp ay cuuraay yu neex la boo amul cuuraay sax garaawul c'est que cuuraay bu neex day attiré rawxaan yi rawxaan nag du ñëw ci yow naan la na nga def de déedéet yàlla mën na la booleeg sow ixlaas mu seet si la may la 30 000 wala 50 000 nga yaakaar ne sow la fekk du sow loolu day am des fois mën nga génn ci koñ doo gis dara nga gis paquetu xaalis buy tege wala 20 000 30 000 yuy tege boo ko laaj mu la moomu ko day am waaja daloon na ko ñu jox ko benn tur mu liggéey ko génn for benn malet ci barab bu xaw a désert nii for ci benn malet ubbi ko muy ay liaas mu yóbbu ko police waaw police bi na ko da nga ko for mu ne ko bàyyi ko fii enregistré ko jël numéro mag lépp jël numéro téléphone am nekk bu feeñal naa la woo ñu toog 1 an 2 ans 3 ans fi ba léegi fi may wax yow nii moo c'est que sëriñ bu ko jox moo ko tooñ mu ne na ko wax ni mu koy feeñoo parce que bu nu nekk ak ni mu lay feeñoo góor gu uude la woon ñu jox ko tur bu mel ni mu di ko liggéey benn waa ñëw na ko góor gi teel ma sama saag bi waaye mu dugg fii ci tawaale rek génn ci marché mu ne ko waaw mu teg saag bi waa ji dem ba góor gi wàcc gisu ko la lendemain gisu ko le surlendemain gisu ko mu commencé jàmbat mais waa ji teg ci saagam bi boobu léegi barki dem ba léegi mu dénk ma ko mun ma xaw ma lu nekk ci saag bi gisuma ko benn xaritam xam naa moo ko gën a màcc xel na ko jox ma saag bi ma xool mu jox ko mu ubbi muy ay liaas xarit bi tëjaat saag bi na ko man dinaa ko yóbbu kër ga boo gisee borom nga wax ma mu ne waaw man kay saag bi daf ma sonal na fi jóge waaw dal na ko nettali na ma ko nee na ñu toog ñaari fan ñetti fan dem 1 mois xarit bi comme ñoom ñaar yëpp ay terrasse lañ yoroon xarit bi rasé terrasse bi commencé yëkkati ba premier ba deuxième mu xam ne nag saag bi waaw fala yaa quelque chose mu dem ca sëriñ bi na ko yow amul ko la feeñu ko la dénk dara mu ne ko kay ëpp na léegi ñeenti weer mu ne ko yow lam la doon jox mi ngi foofu mu ñëw attaqué xarit bi xam ne ko yàlla woon saag bi da laa dérangé man dérangé wu ma waaw mais yow loolu do xarit bi waaw mi ngi noonu leen mujjee ñoom ñaar seen diggante yàqu waaw mais wax na ma ko mais kii nag joxu ko dara kii moom joxu ko tous benn pas uude la woon moom tam joxu ko dara noonu la ko lekk lépp tabax ci R+1 loué waaw aywa baax na ci nit ki de temps en temps ngay wéet ak sa boroom mag ñi loolu lañ ñu tënkee ndax ruux gi lii moo koy dundal dañuy wax ne àdduna loo fi def di nga ko def sa biir bàmmeel di nga ko def alaxira moo tax mag ñi la kon temps bi nga war a toogee di def naka sudul noonu nga di wéetal yàlla zikar ci yàlla may la ci xéewal ba pare di nga te am yàlla dolli ci benn guddi boo gisul dara nga def ñaari guddi boo deful ba ñetteelu guddi bu feeñul nag nga seetaat sa bopp xam ne bàkkaar yi bëri na ci yow nga sax ci istighfar ba ci kanam parce que am na tur yoo xam ne buñ la ko joxee nan la jox istighfar 3 mois yoo xam ne doo laal dara lu astaghfirullah 3 mois yi mat sëkk nga raxasu ba set luñ lay jox ñu jox la ko jox
mag ñi daan nañ defe noonu boo ko defee nga saraxe soow ak juróom-ñaari doomu guro yu weex bala nga koy tàmbali waaw lii da nga koy bind juróom-ñaari yoon soo ko bindee juróom-ñaari yoon def ko saafara li ilaafi wolof xuraysin naar ilaafihim tukulóor rexlata tubaab a chita i pël ani pël bi baal ma de wa sayfi séeréer aruna fal yaabudu joola ani Fatmata Bodian rabbi wala rabba bambara xaaza nga ne soose albayti susu xam nga pël susu yi ñoo fi gën a garaaw nag allazi nga indi firdu ba tey pël la xeetu pël la ataamahum xaa sonqe jaaru sonenki la akay min juin malenke ba tey benn la jaaru xeet bi la wa amanahum nga ne firs wala fars bii nag xaw ma ban xeet la wax dëgg yàlla man na nekk de min xaw fin nga indi njaago laa xawla ku gudd ak ku gàtt wala quwata ku xees ak ku ñuul laa xawla ku góor wala quwata ak ku jigéen nga indi xaatimu Suleymaan bi ba mu jeex tëje ko salaatu ala nabi nga def ko saafara comp juróom-ñaari xorom juróom-ñaari comp boo amee nag xoromu bambara bi jege ci suuf boo ko mënee am soo ko mënta am nga waa selgem soo ko mënta am nga jël xorom si loola la lan lii nii lii bii lii lépp ci la bokk lii lépp benn bind la c'est que lii nga koy tëjee ak salaatu ala nabi lii nga koy tëjee ak salaatu ala nabi kii genre fa bi lonk la fa voilà yow xam nga ko sax ndax yow tabarkalla waa yow defe naa ne yaay sëriñu Assane Sow waaw firdu waaw pël la pël firdu waaw mooy bii pël firdu bii laa ne jotuma ko miin farce bii laa ne jotuma ko miin pël Assane Sow la mooy firce bii waay nga def lii indi salaatu ala nabi nga bind ko juróom-ñaari yoon def ko saafara comp juróom-ñaari xorom boo fekkee am nga donj bi nag comme bi may wax nii nga jël juróom-ñaari donj def ci biir wàññ 11 fois 7 muy 77 puso da nga jënd paquet rek yu bees tax ngay jël par 11 ba muy juróom-ñaar ba muy fukk du noonu fukk ak benn du noonu 7 fois 11 du 77 waa kay donc da ngay jël par 11 ba muy 7 du noonu nga dugal ci biir 11 ba muy 7 bu la neexee nga jël par 11 ba muy nga dugal ci biir léegi dugal nga lool ci biir brin almet boo ne taj mu tàkk nga tëyee ba posen bi jeex nga sànni ci biir saafara si ba juróom-ñaari brin yi jeex nga def ko xàmb sangu ci juróom-ñaari fan bu jeexee nga jël puso yi ak brin almet yi xam nga xorom si moom say na suuk brin almet yi ak puso yi nga jël ko gas ba mu xóot nga suul gis nga ku ko mënta fekk foofu sulli ko bu jéema ci yow dara moom ñu suul ko te lu mu fekkoon ci yow ci luy lore ci kàttanu yàlla da koy raxas sa yaram ba mu set wécc te da ngay të xam nga li ñuy wax te total kenn mënutul ci yow dara waaye nag bul tooñ li ko sama sëriñ waxee léegi tooñ du gàllaaj loolu olof wax tooñ du gàllaaj du noonu yàlla na ci yàlla def barke